salaamaaleykum mbokk C'est le bon TV ñu ngi nuyu ñëpp di leen tatagal tey nag ñu ngi fii ci Apix ñëw seet si suñu benn xarit ku ma sopp lool sax ñu naan ko Mbaye Logique man nag logique bee ma xaw a jaaxal ndax dafa amul logique bu ma xamoon mais xam naa ci biir waxtaan bi di nga ma wax yaak logique boobu ku jiitu moo la pirate wala yaa ko pirate Mbaye noo def. maa ngi lay nuyu Kia di la jaajëfal donc di la sant bu baax si tey dalal bi ma dalal ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy réew mi. di nuyu mbokkum réew mi Kona nekk foofu la seen New York ndax ba muy dem lu néew la yor. dëgg la te dañuy bëgg mu buy ñëw yor lu bari. incha allah boo ko boolee day nekk New York. New York noonu la tudd New York booy dem lu néew ngay yor booy ñib si yor lu bari moo tax boo ko boolee mu nekk New York. di nuyu ñëpp waa di nuyu réew mi di nuyu waa bitim réew. bàyyiwuñ kenn kilifa diine kilifa aada ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp waaw di ñaan yàlla def ci réew mi jàmm. jërëjëf Mbaye Logique boo ko déggee kan mooy Mbaye Logique. Alaaji Mbaye Logique kenn la koo xamante ni juddoo jàmm gan yaroo fa màggee fa daanaka bi may ñëw Apix maa xool bu néeg bu ma neex ma jël ko kooku xàmme na ñëw fii di waxtaan li may waxtaan saa bu ñu xoolee ak la may wax day méngoo. ñi xam ne kon kii li muy wax lu logique la te boobu ba léegi nag maa ngi ci logique bi di ñaan yàlla mu jàppale ma si gën maa dooleel ba du ma changé benn boor du ma cuub sama drapeau wax dëgg fa yàlla ba ma fi nekk ba léegi la ma meloon laa mel soppeeku ma benn yoon. alhamdulilah nii ma mel laa mel waaw soppeeku ma benn di ñaan yàlla may ñu jàmm gën ñoo nàmmal ci nii xel ñuy wax muy jariñ askan wi. parce que Alaaji Mbaye Logique loolu ko tuddee waaye Capo Lyrics nag moom ma ko tuddee ndax dafa am seetlu ci man ndax Capo Lyrics su ma tuddee Alaaji Mbaye Logique c'est normal ndax moom kii la salameur la mooy ñuy wax salameur yeeg yooyu di jël ay mots di dajale façon kàll yooyu noonu. waaw mu xool ba xam ne kii ku logique la mu tuddee ma waaye man tëbuma rek tuddee ko sama bopp. dëgg la nit a ma ko tuddee la mu xool ba tuddee ma ko nag xëy na moom moo ko xam waaye lii ma waral Mbaye Logique kii ma ne la léegi ci biir waxtaan bu ñu xuusee ba ci biir di nga ma wax yow yaa moom la moo logique wala logique bi ma dégg ci télé bi moo ko moom mais loolu ci biir waxtaan la ma bëggoon a xam defe naa léegi yaa ngi dégg réew mi fi mu toll sama émission mi ngi tudd lu tax ki mooy léegi xale yu jigéen yu bari nangootuñu say biir kër goro yi ndax li ñuy fekk ci biir kër yi la ma bëgg a xam responsabilité bi ci ku jigéen ki la wala ci ku góor ki la lan moo waral lu tax xale yi nangootuñu dem say kër goro yi léegi. waa kii affaire dañ koy séddale si ñaari pàcc ndax responsabilité bi ñaar ñoo koy yor ñaar ñi say ñëpp ku ne da nga am responsabilité te boo ko xaaj yi day doon ñaar xam bu ma amagum mu jabar nekk gu ma responsabilité ci côté boobu quoi fi ñuy waxtaanee boo amagul jëkkër ne ko góor mun nga amee nit ñi ne nekk ko responsabilité mais boo amee jëkkër amee jabar nekk nga responsabilité nga am doom sa responsabilité gën a yokk ku jigéen dem day am responsabilité si doom yi nga am responsabilité si doom yi benn côté muy ñaar responsable benn mooy dafa am ay lu xew te xewuloon bu njëkk muy AP yi. lan mooy AP. mooy appartement yi. d'accord man yow mooy toi et moi ak suñu doom te loolu naam baax na baaxul ci benn côté ndax am na ku koy jël peut-être loolu moo mën a tax see mën a toog. am na ku koy jël du ko jël teg ko ci bakkanam rek mais amul jafe-jafe fa mu nekkoon te fekkoon na ku góor ki nekk ak ay waajuram ak ay sëram nekk léppam te dara taxul mu war a mën a jóge sa kër ga lu dul rek dafa bëgg rek ngir wéet dafa am ñoo xam ne bëgguñu bokk mais nag boo fekkee ponkal mu toll ni mu war a toll nga fekk mu ñëw takk la indi la ngir yéene la nga nekk ci wetu waajuram kooku boo jigéen dem ci beneen yow yaa fi yóbbu sa bakkanu bopp mais des fois tam nga am goro boo xamante ni moo raw garab yoo. foofu laa dul bëgg a jëm nag. ndax sa yu bëree ngi tas foofu lay jóge de. day am ci gore yi day am tamit ci soxna yoo xamante ni ci ñoom la ndax gore yi dafa am goro yoo xamante ne dañuy ba ñuy wujj ba ñuy dee dañuy wujj ba wujj ak seen i goro ndax di ñëw am na benn femme bu doon expliquer ne moom. dafa am problème sax ak système ndax bitim réew la nekk. bi mu nekkee bitim réew ñoom guddi xam bitim réew dañuy ay daw la rek. bëccëg gi la ñuy am temps maanaam 7 heures 6 heures du matin ba 7 heures bi noonu lay fekk jëkkër ji wàcc. bu jëkkër ji wàccee nag foofu nag boo fa jëkkër ji soxlaa foofu la ko mën a soxlaa. léegi ba mu ko fi soxlaa fekk yaayam moom dafa demoon foofu noonu comme vacances ci jëkkër ji moom fa bitim réew. bi mu ko soxlaa yaay ji ñëw romb fël bunt bi dugg. bi mu duggee fekk doom ji ak goro bi nekk ci
sa lañ war a ne. ndax nekkuñu si naka su dul noonu ndax noonu la ndax sëy la. moom moo dugg foofu bi mu duggee yem ci loolu daal di teel bunt bi dem di yuuxu naa ay sama doom ji sama doom yaay mu ne ko yaay lan la mu ne ko yaay lii ngay def maanaam kii tëdd yow nga nekk ci kanamam bi nangam ak sangam affaire yooyu noonu xam nga wax ñu ormal ko tuuti. lii nangam sangam kii da laa bëgg a nangam sangam di la kii xam nga yow kooku mu tooñ fa la mën a yem. ñu ne ko la moom da nga def loolu mën damaa room dégg buri mais néeg jàmbur boo xam ay ñi dafa nekk yàlla may la ñuy lekk xorom. man gis naa kuy sëy ak jëkkëram gorom ne ci taatu fenêtre am di ko déglu. dégg moom laa lay wax yow koo xam ne mu ngi lekk xorom di lekk lu neex di yëg boppam nga dégg buri yi doo room maanaam buri bi sax waroo toog ba di ko dégg ñaari yoon ndax xam ne ay xale yoo xam toll seen diggante doole yaa may dégg. boo dee goro bu doy waar ma ci man. waaw léegi ba mu fële buddi moo ne mu yem ci loolu parce que xamoon moom sax xamoon na ne bu fële buddi bu yemul ci bii dina yem ci bële ndax xale yi réglé nañ sax mais loolu foofu laaju ak réglé foofu ku ne nga mën a def ba sa morom xam ne yaa ngi sa kii yéen a ngi sëy seen sëy bopp ni lañ ko digalee noonu ngay def ndax ku nekk yaa xam ne nga toj sa bopp jinax moom ba muy dugg xamoon na ne jeex bopp mën nañu ko tojee ci côté bët bi jaar ci beneen bët wala ñu xar bakken wala ñu moo xam kon kooku tey goro yooyu noonu am na ñu ko doon séqal dañuy bëgg obligé jël seen jëkkër dem mbaa seen jëkkër dem kooku boo ko amee yow war nga mën a am appartement parce que kooku réglé tul des fois da ngay am goro doo bëgg goro bi. tey en tant que Mbaye Logique boo amoon sa soxna di nga ko yóbbu sa kër goro. instant yi fii la nekk sama soxna ak sama yaay fi ne boo ñëwee da ngay tey moo ko jur yar moo ko jur. yar ko parce que bi moom ci banlieue bi la dëkk ndax sama patron bi may jàngal métier bi ma ñëwee jël ci moom xam-xam laa jëlaale doomam. maa jël ci moom ñaar dama jël ci xam-xam jëlaale doomam. def nga lu rafet Mbaye. xam loolu àdduna gis nga mu ñëw mel ni kii mooy yaayam su ma nee dama jël sama yaay meew 200 ak cere mu ne noonu def ko 300. mais bu mu ñëwee sama yaay moom dafa leer moom boo kii c'est naa ay bëggul ay coow bëggul ay buree. kooku mën nga ne xam nga ko. kooku ci goro bi la kon. waaw kooku xam nga du sa jabar mais sa goro moo yaayam moo baax. dafa lewet moom boo nekkoon di waxal diw sax mu def naa nga ma sàng balaa ko wax day dina fa nekk di nekk ba yow yaay sax da ngay mujj mer kon kooku dana neex a nekkal. mais dafa am góor ñoo xam dañuy ñëw sa fekk goro bu mel noonu sax mais dañuy bëgg jël logique ut ak moom appartement ngir bu ñu amee benn ginaar mu doy leen. ndax boo dëkk ci kër goo xam ne lu peut fukki ponk la fa nekk xale yi dañuy añ te duñu xale dafa mën a añ. yaa may dégg loo fa indi du doy da ngay bëgg boo quitté dem di nga mën a am sa benn tur ginnaaw 3000 loo xam ne di ngeen ci mën a añ reers dafa ñoo xam jigéen ñoo xam noonu la ñuy def mais appartement yi dafa am risque ndax des fois dafa am risque. yan risque. risque yi bu mooy yéen ñaar da ngeen di sëy te sëy jaamu yàlla te jaamu yàlla neexul te léeg-léeg mu am xeex léeg-léeg mu am nangam ak sàng fekk ku góor gi amul maîtrise mën na la faa dóor ba rey la ku góor gi tamit mën naa am risque am jabar joo xam dafa capable mu dégg ko ne dafa am ku mu doon vocal wala ay vidéo mu bàyyi ba mu dugg ci kii mu xëpp ko tëj buntu bi kan moo lay tijji parce que appartement yi léegi ku ne doo génn appartement yi ku ne fa nga da ngay dig ay yuux sax doo génn da ngay gën a tëju ndax da ngay foog ne ay agression la wala daa am ku bëgg nga tëj mu dugg ak yooyu noonu ba ngay ne mën nga fa nekk ba mardi taal kon appartement dafa am risque mais bu dee kër famille yi nii li benn waaye waxoon rek ndax dafa am benn ñag bu ne ko Sénégal du gaaw a tàkk mu ne ko lan moo tax mu ne ko Sénégal bu coow amee dañ koy ngun ba kilifay jot ko wax ci saafara ko mais bu dee ñun ñi nga xam ñun ñooy ñag yi prib dip la maanaam boo ne diw sa bët bi suuf ak ji rek xeex bu tàmbali na ñaari xeeti commencé xeex ñu bëri dee si ba pare ñu doon arrangé looloo tax dëkk ak ay kilifa baax kilifa dafa am ak kilifa nag moom dafa bari mais kiilif moo jafe ki nangoo yilif tey Mbaye bu ma la ne woon comme sa jabar mi ngi sa biir kër xam nga fii Sénégal góor ñu bari nanguwuñu seen jabar yi di liggéey yow tey sa soxna di nga ko bàyyi muy dem di liggéey. waaw lu tax. parce que nit ki bu fekkee da ngay sëy ak moom xam ko mi nekk xale ba ni mu nekkee mag ba nga jël ko def ko soxna am nga ci moom yaakaar am nga ci moom confiance mu dem liggéey man sama soxna bu ma gisee liggéey boo xam bu baax la te diisu ci moom dama naa ko dama daan sa doole ndax xaj na sa bopp mu dem daan dooleem loolu boo ko la sa jëkkër nangulee garaawul mais xam nga sëy ci wàllu jullit dafa am foo xam ne jigéen ñi ko fay tënk. mais bu dee ci tey ci wàllu fii affaire comme ni tubaab bi ni ñuy dundee règlement tubaab bi jigéen tënkuñu ko te diine la lay tënk ne la sa jëkkër bu fekkee d'accord ci liggéey ba ngay liggéey da nga ko war a bàyyi nga sëy parce que sëy moo nekk priorité ci yow liggéey bi yow sax nee na jënduloo wuñu xorom
ku góor gi la ñuy jënd loo xam ne sa même bu dépasse manqué juróomi dërëm bu jëkk sa juróomi dërëm def ko moom moo ko ci war a def. foofu laa doon jëm kon yow nangu nga sa jabar dem liggéey yow nanguwoo femme au foyer yow góor nanguwoo waaw mais am na ci ay góor yoo xamante ne nanguwuñu ko man laa xamul loolu laa bëgg a xam lan moo waral loolu mais benn stop mooy dama dégg léegi nga ni charia mayu la sa biir kër nga jënd fa juróomi dërëmu xorom. est-ce que xam nga ne loolu du jamono ji non changé na. léegi 50-50 la dem bay. non léegi sax boo xoolee am na yenn kër yoo xamante ne bu ku góor gi di bu jigéen gi waa mu changé mooy njëkk a xëy ku góor gi man ngay waxal. Kër Massar ba mu pay Kër Massar boo fa nekkee boo fa taxee ni mën a xulle léegi ñu fiir la nga daanu ndax njëkkante njegeen jaay te jigéen ñi si ëpp dañoo nangoo liggéey parce que ku góor gi moom dafa dem ba leer ko ni charge bi moom àndanatu ko bëgg na sax am na ñoo xam bëgg nañ bëgguñu sax seen jëkkër seen jabar liggéey bu ñuy xëy sax dañu leen di yéeram mënuñu bañ a liggéey parce que ñun ni ñuy dundee la da nga gis ponkal mu dal man yaa am jabar yaay joxe dépense ñeneen ñi buñ joxee baax na buñ joxul baax na léegi sa jabar bu dee liggéey di la mën a jàppale ci loolu maanaam di jaay jën bu ñuy indaal jën bi ndugaale ay quelques tomates yooyu noonu nga sànni ko loo xam ne mën a jëndee ceeb ak yooyu noonu day dàqante ci reer bi doo ko mën a bañ parce que bañ bi ay situation la de am ñoo xam ne nag moom seen jabar liggéey ku ko rey lañ yam parce que dañoo fiir am ñoo xam ne bu seen jabar génnee rek seen xel du tranquille mais loolu fotu kan la. fotu ku góor ki la. déedéet tey bu jigéen bu góor fiiree ndax jigéen yaakaaroon ne jigéen gi am na tuuti part de responsabilité. non xam nga fiir moom bind la. waa c'est inné loolu d'accord naa. bind la mais am na jigéen ñoo xamante ne nii sa juróom-ñaari xel mayu la nga leen di fiire. waaw parce que nit ki boo amee ci moom confiance doo ko fiire. moo tax man la est-ce que yaakaaroon na ci ku jigéen ki la. waaw mën na nekk ci ñoom ñaar ñëpp mais daal li ci fiir moom ku góor moom en général li ci ëpp moom mooy fiire te góor moo dàq fiire jigéen dañu naan jigéen dafa fiir nii di bañ wujj mais góor a ko gën a bañ wujj. loolu moom xam naa ci dara. góor a gën a fiir jigéen bokkuñu sax c'est que ko ëpp maîtrise ndax jigéen day def ba pare door a xalaat mais góor mën na xalaat bañ a def ba xam xel xalaat bi yàgg mën na la fommuloo mooy xeex ak joxe boo koy waaj doo ko def léegi nag booy xalaat yaa ngi waaj mën nga jég bañ ko def mais jigéen bu ma taw ne ay yow sa kii nga gis naa li yaa ngi dañ ci rek jël cours bàcc mu daanu fekk sa xarit la woon après ñu ne ko noonu kërëb mën na noonu damaa kii naa nga mais bu dee góor am na maîtrise mais góor a gën a fiir jigéen fukki ci yoon ndax boo vocalé ku koy woo ku jigéen ki ba yàgg wootoo ko muy dugg nga koy wax maanaam vous savez attendez votre correspondant est en communication ngay nekk ci lal bi di mënoo koo gis te mënoo loolu laa ilaha illa góor a gën a fiir góor a gën a fiir de tey nag am naa problème. non tey dugg naa niru ba. laa ilaha illa loolu nga ne boo ngay woo jigéen jotoo ko. ñu naan vous avez attendez xam na en communication ku jigéen koo xam ne moom du wàcc chaque jour mu ngi ci. monsieur la boîte vocale wala en communication nga coupé duggaat xuloo ba ne taxar naa si maanaam góor moo gën a fiir. dëgg la moo tax fiir boobu góor di fiir bu amee jabar. des fois da ngay am jabar boo xamante ne doo ko gëmee. bu génnee rek nga tàgg ko sago naan non xam naa fu mu war a liggéeyee léeg-léeg nga daj sax gis ko muy waxtaane benn ponkal nga ne est-ce que ponkal bi sax wóolu moo ko ak sama jabar ci ndax ni yow comme man ni ma jeexee ni nga gis koo xam dafa am maas ni alaaji pooco mu taxaw sa jabar di waxtaan neex lool di reetaan da nga naan kii wóoru ak sama jabar ci waaw moo xam nga kon góor a gën a fiir ku jeex xam période attention loolu mais ku góor gi dina jéem fexe maîtrise ba woo ko waxtaan ak moom na ko yow lan mu liggéey kërëb ñi nekk fa après ba parents jot mais ku jigéen moom balaa say parents jot moom boo mu sànni mu tepp sa R4 bi. waaw alaaji poocu moom gént naa ne boo taxawee ak góor. waaw alaaji poocu dafa neex a fiire. mbokk naa mbokkum réew mi yem parce que ku am maas jigéen dafa bëgg ku am maas. mais kenn mbokkum réew mi. mbokkum réew dafa am maas. mbokkum réew mi kenn moom. dafa tal boo ko xoolee xam ne dafa tal. mais ku baax la. kenn alaaji. kenn moom ci réew mi. coolee bari boo ko xamul da ngay foog ni. konaa mii bu jigee réew mi tàkk fekk ni yàlla xam li muy wax ci kaw la buy jug muy wat pare na si coolee fi ne rek mais kenn gën ko xol. man dellu si waat ba tey logique tey boo doon conseiller góor sa mboroomu góor boo ko doon conseiller en tant que femme au foyer lan nga koy xelal. parce que yow nangu nga sa jabar dem liggéey. mais am na góor ñoo xam ne nanguñu ko. tey lan nga leen di jàppale pour ñu bàyyi seen jabar ñu dem liggéey. waaw xam nga instant yi jamono ju nekk dafa am ak lu muy laaj maanaam l'islam sax day dem ba benn instant am na jamono ñoo xamante ne nee na la boo xiifee ba xiif yenn xiif yi digal na la même boo gisee médd sax nga lekk. mais xam nga xiif boobu yeggagul fii nii mais bu dee ci côté liggéey ak ci côté crise bi toll na foo xamante ne tey jii nii ku góor gi doo dem na ba antanatul kër gi
mais fekkee sa jabar mu ngi liggéey te am nga ci moom confiance xam nga sëy confiance la bu si amatul ku ne mën naa war a mën a dem. bu mu bëggee liggéey yooyu boo bëggee takk keneen nga takk keneen moom du ko téye dem liggéey mais des fois nga takk koo xamante ne moom ba nga koy takk moom leer na la moom kii liggéeykat la des fois ñun góor ñi. léegi nag foofu la problème bi nekk voilà ñun góor ñi comme ça bu ma la bëggoon nii dama naan la bu ma la takkee dama lay bàyyi nga jàng mais wax la rek ñaari leçon boo amul sens doo ko mokkal mën na coppite yóbbu nga wax mënal sa jëkkër laa lu ma wax noonu ngay def noo ci mën. mais loolu tamit jaaduwul yanwul maanaam. noonu la ñuy def da ngay gis koo xam day dëkk danaan la maa ngi dëkk fii nii fii tout près rek boo wàccee si dëkk si benn dëkk rek ci village yi rek nee na boo wàccee si maa ngi si côté tali bi laa dëkk nga dugg jël ko mu daw ya 14 kilomètres ba 26 kilomètres ci biir. ay garab doo ngay waxal nga sëgg di jooy di yuuxu te yaa ko nga ne yaa ko bëggoon fekk ba mu lay wax loolu parce que ñun bu ñu bëgg jigéen dañ ko di wax war a wax li nga xamante ne mooy man su ma lay fu ne nii su ma la jël nii man booyee nii su ma ko ci jël wala ma war laa jël nii teewoo maa nalo maa ngi lekk maa ngi naan parce que yow ay dóor la woon rek naan ay maa ngi téye dama fi ne nalawatuma lekkatuma te boo ko gisee ba léegi muy gaar xam nga alaaji pooje ba la romb ne lekkatul naanatul yow rek laa bëgg te chaque jour mi métier maasam non nañ waxtaan dañuy waxtaan mais yooyu ay xeetu xam nga jigéen dafa baaxoo ji ko nax jigéen moo tax jigéen bi fréquente góor day naqaree nax ndax li di li ñuy teg da koy xam mais jigéen moo tax jigéen ñi dañoo war di am léeg-léeg ay xariti góor da leen di dimbali mais jigéen ak jigéen rek xam la la ñu war a waxtaanee lam sañce poudram ba xefam bu jàdd ba moom ku ko doon defaral ki nangam yooyu du ubbi sa xel moo tax góor ñi yooyu dañu lay bàyyi nekk ci biir di la waaw mais góor ñëw li ma leen conseillé mooy képp koo xam ne am nga ci moom confiance parce que sotti seeg def ci la da lay dimbali moom santuñu ko sax mu def xorom mais bu amee volonté mën a liggéey te nga xam ne kii moom liggéey rek ko tax a jug mun ko bàyyi mu liggéey mais am na tamit am na si yenn jigéen yoo xam ne waruñu liggéey parce que buñ génnee dafa am jigéen ñoo xam boo ni ñu mel waruñu liggéeyal parce que boo génnee dafa am ay chantage yu nekk ci biir liggéey des fois. proposition canapé. proposition canapé yaa ko wax du ci ay télévision yi rek la am de peut-être foofu lañu ko gën a remarqué mais même ba si entreprise. donc da am na nooy jongoma mel ni comme Kia man su ma la takkee bu Kia naajee tuuti fa damay mel ni kuy bëgg a kuy jooy yaa may dégg kon yow da ngay am boo amee ci moom ko gis nga jigéen bu mel ni perse nga am ci moom confiance ah xam jikkoom bu liggéeyoon fii ba minuit sax da ngay xam ne moom ci liggéey ba la nekk mais dafa am jigéen ñoo xamante ne dañoo capable def lu nekk donc am na ba pare seen bopp dafa oyof ndax classe gu mel ni man dañ leen waaxu dañuy bëgg liggéey bëgg xaalis bëgg di am lu ñuy sancee ma tegal leen ay sart yoo xam ne ko te leer na am na jëkkër ñi ànd seeg ñoo xamante ne pour am liggéey rek ba tax ñu naan amuma jëkkër rek naa nga ma sànq ba nekk ci leneen loolu boo amee jëkkër joo xamante ne xam ne yow loolu da nga bëgg loolu da lay aaya nga liggéey donc liggéey bi nag moom mënut a ñàkk waaye tamit dafa am ñu mu war ak ñu mu warul waaw. ma leen di fàttali ñu ngi toujours ci la chaîne C'est le bon TV di toog tey ak suñu benn mbokk xarit bu ñu woowee xarit bu neex sax la logique. waaw waa logique fu logique jóge logique jotaay lay waxtaan nii rek xam nga maa ko naa boo ñu fekk suñu jotaay ndeysaan dem États-Unis bi mooy séparé di rek waaye daaw ñu tàqali ko. mais yow logique bi yow yaa ko moom wala logique bi may seetaan ci télé bi la. non man yàgg naa Facebook yàgg naa WhatsApp yàgg naa Instagram yëpp di gis mosuma gis baatu logique maanaam comme commentaire nit di wax ñu ne ah loolu c'est logique te loolu fi lañ ko fekk mais nga jël ku tudd Alaaji Mbay logique man c'est la première fois ñu tuddee ma ko keneen ku ko tudd nag parce que logique moom boo logiquee ba ñu tuddee la ko baax na fekk nga logique mais xam nga tam Sénégal ñoom Sénégal xamul defar lu sotti la xam donc boo demee ba tudd Mbay logique moom mu xam ne loolu neex na mu tudd ko loolu tam amul benn problème donc affaire yaatu na daal. Kona mi la ko tuddee juumul de. waaw Kona. Mbay logique. ma dugg tuuti ci réew mi. dafa am ku ma laaj mu ne ma la conduite des motocyclistes à Dakar. maanaam. problème am na de. problème fa la xew ci réew mi li ma la wax nii phrase bi ma la wax nii. tekk ko ci wolof moo gën a gaaw parce que ay doom wolof lan. ma ne. nga ne. borom Jakarta ak moto yi ci mbedd mi. indiscipline bi ñu nekkee te kenn sañu cee wax ànd nga ci. non indiscipline du ma si ànd ndax indiscipline boo indiscipline moom nee na nit ki mën naa am alal ñu boole ko alal ci duma nit ki mën naa am xam-xam ñu boole ko xam-xam bu duma mais doo gis nit ku am yar mukk ñu boole ko yaru duma déggoo ma de. nit du am xam-xam. nit mën naa am xam-xam. ñu boole ko xam-xam bi duma. parce que dafa am xam-xam ba pare yare di ko
nit mën naa am alal ba pare yari di ko ñu boole ko alal ji duma ko gisoo bu ñu tëj borom alal ba taay. boole ko xale yoo xam ne mënuñoo jënd seen bopp calcium. ñu koy dóor ci kaso bi. duma wuñ ko alalam. borom xam-xam ustaas wala sëriñ yi tarixa wala ñeneen ak ñeneen. wala sama classe gi. ñi def lu naka su dul noonu. wala koo xam ne koy leer na moom xam-xam mën na jariñ réew mi. mu jël xam-xam bi di ko jaayee nit ñi doole bañ jàpp ko. duma wuñ ko mais mos yaa ko am yar ñu boole ko yar bi duma ko. kon indiscipliné kenn àndu ci du diine du tubaab bi sax kenn àndu ci donc Jakarta am na ñu koy def ngir am luñ suturoo yóbbu ko seeni njaboot. mais xam nga loo gis dina am lu baax am lu bon. mais li si gën a dangereux sax mooy ñi yor ay comme ay mboto di agressé. foofu de laa duñ jëm. nga xam ne dañuy fekk ku mel ni kii yaa ndeysaan liggéey ba sonn. waa logique doo bàyyi exemple yi ngay jël ci suba ba tey ci man. xam nga koo jël keneen exemple tooñ ko tam bu ma la tooñee mën naa laa baal mais keneen ku ma tooñ te xaw ma fu mu nekk baal ko day jafe. baal naa te xam nga ma génn temps yi gaañu dafa gaaw. waaw te da mën nga jéggalu balaa ngaa dem comme maa yow dinañ dajawaat. ma baalu dégg nga dajale prix boo xam 300 000 wala naa nga sol ko nga fekk ko këf ko yow boo ko fekkee ñëwaale ak bopp nooy def nga xëcc ko mu daan dóor boppam ci kii bi yàlla mardi taal. loolu gis naa ko mu daal ci rond point guy gi. gis da koy am ñoo xam ne dañ koy ñawaale ndax dañ naan boo ko defee ne koy këf. noonu la ko def sax. mu daanu mën na ci gaañu. ci non foofu la mujjee sax nag. dafa dee. mais parce que bu doonee bopp dañ koo xëcc. mu ànd ak perruque bi moto bi continué dara mu continué di diri. mais xoolal loolu. alalu àdduna jarul loolu. wallaahi maanaam nga jël fekk ko yoo xam ne yaa ngi bàyyi jigéen seen kër. bàyyi sa rak bàyyi say mag bàyyi say soxna boobu nga fekk koo xam mu ngi jël nga def ko noonu xoolal ëllëg faat bakken ni mu mel mu leer na yow directement safara mooy sa kër ndax prix bu 400000 jënd safara jar na 4 paasub safara jar na 400000. mais est-ce que xamee nañ ko noonu. noonu des fois Sénégal naa la xamal leen de dañ koy xamee noonu de mais bu ñu koy def am na yoo xam bu ñu koy def duñu ànd ak seen sago. am na yoo xam bu ñu koy def ànd nañu ak seen sago mais seen bëgg-bëgg la ñuy gis ba fàtte loolu maanaam bëgg-bëgg bakken dafa garaaw moo ñu ne xeex leen noot leen ak seen bakken gis nga ñoom bu ñu nooroon ak seen bakken duñu bëgg ay prix bu 400000 seen alal rek da leen di doy loolu si noot bakken la bokk bakken waxuñu la noot bakken da ngay def doo doon nooyi de maanaam ci bëgg yi ngay bëgg te amoo ko nga fexe ba du ko maîtriser ndax loolu yëpp ci bakken la maanaam bakken ba neex mu bakken la loolu moo tax ñaan noot bakken donc yaa ngi fekk nit ki nga këf portable am moom nag la amoon nga dem tour direct moo tax loo si gis ay suuf camion la ñeen roccee seen morom yi la ñuy am lu ñu waroon séddoo yóbbu leen ci ñaay bi dóor leen wala ñuy jamante wala ñu cor ko bopp ba dali fële mbaa ñu sànni leen ay kort man gis naa ñoo xam ne ay kort la ñeen sànni dañuy néewee ko rees bu ñu xëyee dañu leen weer te ay xale yu ndaw lañ noonu la mujj dee keroog bu ñu koy gas bu ñu koy denc dañoo mujj antaaje biir bi ndax mu mën a dugg nga xam ne changé lañu ko ñaari yoon perkaal ndax ndox lu muy génne nga jël ab góor gu tegoon mbuus mi yàppam mu ñëw jël ko góor ga na ko kon baax na dem ana léegi ana yàpp ba nee na dee dafa dee dëjëm sax amul yàpp toggaluñu ko yàpp ndax ay biscuit lañu séddale ndax koo xam ne dafa newoon ci àll bi def lu ko neex ba gars yi jéppale dañ ko denc rek gars yi joxe quelques biscuit moom yël na yàpp te kenn toggalu ko yàpp ci dëjëm bu doon ko togg a yàpp sax ñu ne xëy na yàpp fay na ko mais yàpp ñëwul sax ci dëj bi barki yàlla te yàpp ak rey donc yooyu yu mat a bàyyi xel la agression bi bii baaxul alalu àdduna jaru ko alalu àdduna da ngay nit da ngay teel a xëy guddee wàcc loo am mu doy la gis nga maam loolu ñuy këf na du koy jaay noonu seen alal la de mais dañ ko anticiper saa ci anticiper la mais wërsëgam la te tas yaakaar baaxul waaw donc Jakarta maa ñi nga xam ne liggéey moo tax a jóg nañuy liggéey ñi nga xam ne liggéey taxu na jóg ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ñoo yor wàllu sécurité réew mi donc dinañ ci gën a parce que li ma gis nii actuellement gëm na am naa yaakaar dina wàññeeku si li ministre de l'intérieur parce que boo xam leen jubbanti la booy fooy génn nga yóbbu sa pièce waa ndax Kër Massar ramas na du ramas sax 19h. laa wàcc dama wàcc ci oto bi gis naa bi oto gendarmerie bi taxawee ma ne xaaral ma dugg ci boutique bi am cosmétique bu ma doon jënd mais damaa génn rek ñu ne ma madame s'il vous plaît sa pièce s'il vous plaît damaa kontaan ba ne waa ji bu ma kii woon bu ma ko ragalul wax xam nga damaa ragal homme de tenue waaw dinaa ko neexal keroog waaye man samay rawaan ak homme de tenue dañoo def waaw bëri woon nga ci morom bëri naa ci morom bëri woon nga ci morom daanaka Macky Sall sax xawoon waa ñi loolu ndax ku miin si xuloo yab la mais yàlla baax la ñoo yor ci ni kaaraange ñu leen di nuyu de passage des hommes de tenue waaw ñooñu mention à vous ñooñu baax lan kenn du ñoom parce que ku la yendu ci naaj bi dina fanaan ci lay wi kooku bëgg na sa kaaraange la yor mais dafa nekkoon koo xam ne daf fi newoon bëgg ñoo jaxase xam nga chaque jour sur la terre yaa xale yi yaa ngi xale dañuy xam say secret dañuy miin mais benn homme de tenue rek danaan régler quartier lumb
barki yàlla. olof te nee na ku miin sa xuloo yab. ku miin sa xuloo yab la moo tax yàlla baax na mais nag ministre de l'intérieur moom mu ngi liggéey moom parce que 19 heures du ramasse man Alaaji Oña Njaay daf ma woo ma ne ko tànk nañ ko. luy loolu. dañ ko root loolu mooy tànk ramasse mu woo ma ne jox ko sa mag bi ngay moom dafa xamanteeg gendarme yeeg yooyu mu waxtaan ak ñoom expliqué ko gars yi jël pièce am jox ko borom Jakarta mu dem ñu gis pièce door ko mais ci ñaay bi lañ ko téye nañ ko la yàgg. comprendre nga ne kan lañu woo mu ne tànk nañ ko. Alaaji Oña Njaay daf ma woo téléphone. waaw na ma baa ana diw ma ne ko kon dañ koo tànk. parce que bu woowee diw intervention la bëgg. tànk dañ koo tànk loolooy tànk olof. diw root nañ ko. dañ koo jël la tànk ak ca kaw oto ba. caaxaan ca lu fa. ci ñaay bi fii nii donc loolu lu am solo la daal jakartamaan ne nañ gën a bàyyi xel ci loolu donc àdduna mu solo daal. waaw ñu ngi may signaler fële ne ma il nous reste 2 minutes xaw ma 1 minute kon suñu temps jeex na ma amoon contentement lool bokk ak yow plateau. ma lay jaajëfal. kii yaa ñu lay ngay tàggatoo. ñu ngi lay jaajëfal tamit ndax kii bi nga am dalal ñu donc nit ñi nag ëpp ñu kenn xam-xam ci réew mi daa ko ñu fee wax. peut-être yàlla ñu ko nattoo di ñëw fii di wax li nga xam mooy seen xalaat ci réew mi amaa nañ sax ñoo xam ñi seetaan sax la ñuy xam ak la ñuy xalaat moo ëpp fukki junne solo foofu li ñuy wax mais ku nekk ak la yàlla nattoo donc yàlla ñu yàlla nattoo ci lu baax ak di wax lu baax donc di noonu la ñuy def rek di nuyu ñëpp di jaajëfal Alaaji Pooj ak ki nga xam ne mooy yoon tey caméra bi sama waay ji wan élection non dafa jàmbaar la kenn du moom di nuyu Kapoliris si du nuyu àdduna bi yëpp maa ngi leen nuyu di leen siyaar di nuyu di leen nuyu yooyu it di jaajëfal bu baax a baax di la sant jërëjëf. waa mbokk internetu C'est le bon TV bii mooy seen émission lu tax ngeen koy am tous les une semaine ci C'est le bon TV daw leen seetaan ko ci seen YouTube ma leen di jaajëfal ci seetaan bi ngeen ñu doon seetaan di remercier bu baax Alaaji Pooc sama xarit bi kenn moom ci réew mi mais temps yi nag sama xel nekk na lool ci kii. noo ko tuddee léegi Kona. mbokkum réew mi waaw sama xel nekk na lool ci moom. moom temps yi moom xaw ma nu may def mais foog ma dugg ñëw seet si ko. non dafa keddu moom dañuy def live sax xam naa da ngay ñëw benn. dañuy def live waaw du mën a ñàkk ku ne dugg. waaw ñu pelloo. waaw at na mu solo ku nekk ni ngay solo. ku dee fay projet. jërë ngeen jëf merci beaucoup.